kilifa diina day fay ay waaye du ko taal sama bàyyi nettali na ma ne dafa am bés mu ànd ak Cheikh Al Hadji Malick ñu dem seeti gouverneur du Sénégal ba mu ñëwee gouverneur ni ko yow de góor gi yàlla moo la indi fekk nga fi mbir mu garaaw mu ni ko lool lan la mu ni ko waa Géttu Ndar 3 mois ngi ñu ngi topp ci ñoom pour ñuy ñàkku pour feebar jaune bi ñu bañ léegi nag jox naa service d'hygiène ordre ñu ko ëllëg ci 10 heures na lakk Géttu Ndar yépp suñu riposté jox naa armée bi ordre na tiire mu ni Seydi El Hadji Malick dafa muuroon kanamam bi mu toggee ci kanamu gouverneur waaye dafa muri kaala ga xool gouverneur ni ko soo ko defee daa torox te sa carrière dana yàqu te da nga yóbbe France xas wu dootul jeex ci histoire yow France yar la jàngal la ba defe ni nit nga mu seet ci colonie yi gën a dellu gannaaw ni la demal jàpp ci seen loxo ñu jóg taxaw yow sa xalaat mooy lakk seeni kër faat seeni bakkan soo ko defee rek du la jig mu ne ko góor gi nit ñi dañu dëgër bopp mu ne ko bu ñu nooy dëgëree bopp yow nga nooy bopp mu ne ko dañu dof mu ne ko nga nite mu ne ko waa Géttu Ndar dañu réew mu ne ko nga yaru mu ne ko waaw nu may def nag Seydi Hadji maa yi ni ko bala ma yàlla wax ni nga def nga dindi ndigal yi nga defoon joxe woon ba noppi nee na gouverneur jël téléphone bi dindi ndigal yi mu joxe woon Seydi Hadji maa yi ni ko su ëllëgee na nga yónnee Géttu Ndar ba xam daañu ñàkku wala duñu ñàkku ne ba ñu génnee mu ne ko Babacar fan la service d'hygiène nekk mu ne ko mi ngi nii ci gannaaw mu ne ko nañ fa jubal ñu jubal fa mu dem jox leen përëgam ni ñàkk leen ma ne ñuy ñàkk ko mu wuti Géttu Ndar ne ba mu dee mag ñëpp génn di ko dogale di ko wutal fu mu toog ci naal Hadji Malick si ni leen tooguma dama leen di wax rek ni su ëllëgee su gouverneur yónnee seen na ngeen ñàkku gi suñu wér gi yaram rek la gis ngeen man sax ñàkku naa ñu ne ko si bu ëllëgee ñun ñëpp nu ñàkku bi seen gouverneur yónnee nit ñi rang di ñàkku ba 6 heures ñu jeex ñi ñëw wax ko gouverneur mu ne déedéet nit ñi yebawuñ ma noonu 3 weer ma topp ci ñoom ñu lakk Alaaji Malick wax rek ñu dem ñett ma ne ko yàlla moom la dénk ko xol yi bu waxee xol yépp nam suñu réew di réew yi jàmm nag réew yi jàmm bëgguñu fa ay buñ ci yar xale yi buñ ci yar mag ñi buñ ci parti politique yi buñ ko fi taal te amoon na kilifa gu baax gu fi nekkoon il faut ñu wax ko ñu souligner ko bi muy dem mu wolu ma ba këram muy Senghor billahi lazi la ilaha illa hu ñu ñëw tàggu Alaaji Abdoul Aziz ba muy génn góor gi man Serigne Mbaye Sy mii Moustapha Cissé Sëñ Mansour ñun ñeenti ñii ñoo ko recevoir ànd ak Alaaji Abdoul Aziz ba muy génn góor gi ni ma gunge ko ba ci oto bi ma topp ko ba ci oto bi ma jox ko loxo Senghor ni ma déedéet Abdoul Aziz yow da ngay bàyyi ba dimanche nga ñëw sama kër kat ci 16 heures ñu waxtaan 16 heures ma dem il m'a bien reçu yóbbu ma ci kaw indi bibliothèque bi génne benn brochure dédicacé ko may ma ko laaj ma posé ma ay question ci l'islam naka la l'islam gisee l'authenticité ma wax ko ñu waxtaan ci ma ne ko boo jàngee qul ya ayyuhal kafirun moo résumé l'authenticité de l'islam mu dooroon nag waxtaan ak man mu ne maa ngi leen di dénk ak fu ngeen mën a toll na ngeen daw ay ci Sénégal mu ni guerre civile Abdou Aziz su juddoo da nga dul xam kañ lay jeex mën nga xam kañ nga koy commencé mais xamoo kañ lay jeex mu ni ma te li tax muy garaaw kenn ku nekk dañ lay faatal koo xam ni doo ko mën a muñ nga ni il faut ma fayu ko mu nekk nag vengeance bu dul jeex vengeance bu dul jeex
te dégg ngeen ba tàyyi ñëw fii fekk sëñ Babacar Si mu di leen digal yéen taalibe yi ni ngeen jiital seen xel ci seen xol mu ni xel li mu yeer la lu mu jiite mu leer xol gumba la ku mu jiite ci pax nga jëm di leen digal moytu leen mer mooy tax nit def lu nekk Iblis nee na dafa ñëw ci yonent yàlla Moussa ñu ko Moussa ba mu xuloog yàlla ak léegi kenn masul dox suñu diggante pour ñu juboo te nga jéem ba xam Moussa ni ko baax na bu ma gisee borom bi danaa ko wax bu ma gisee borom bi ni ko Iblis nee na dafa bëgg jubóog yow yàlla ni ko mais Iblis li ñu jote woon lu simple la dama ko ñu su jotalal aadama mu bañ te man sama xadara kenn du fa bañ ordre ma dàq ko su ko su jotalee rek ñu jubóo ba mu dellu see mu ni Moussa gis nga borom bi mu ni ko waaw mu ni ko lu mu wax mu ni ko nee na daf la ni woon su jotalal aadama rek nga bañ boo ko su jotalee rek ngeen jubóo mu ni ko yàlla daal bëggul nu jubóo aadama di dund nanguwum ko sujootal mu dee ba ñu suul ko ba mu raaf ma di ko sujootal Moussa ne ko daal la borom bi wax mu ne ko waaw baax na kon nag au revoir dem ba ci yoonu mu dellu si mu ne ko waaw li nga ci dox kenn mësu ko cee dox moo tax man tamit dana la wax fi nga ma war di moytu mu ne ko ba ci jëkk nag may moytu ci wéet ak jigéen mu ne ko sama fett la duma ci moyeti mu ne ko bu ñaareel bi soo meree nag ma fàttaliku ne ko gis nga bu nit meree damay jël sama gémmiñ dëpp ci bakkanam di wol xolam di fudd ba mu wax njaaxum mbaa mu def ko ma dippi sama gémmiñ muy réccu fekk na booba réccu passé na ba tax na toujours ngeen moytu mer ci biir mbooloo yi mu ne ko surtout ci biir mbooloo damay fenqale xol yi su ko defee ngeen dellu ci jikko lislaam ngeen di xalaat bàyyi niti mbedd yi coow yi nit ñi amul ñu fu ñu jëm nit ñi jàngul diine kenn yarul leen xamuñu lan la doon mission yonent bi lan la yonent bi wax pour ñu war a dund ci àdduna dund gu tey ñooñu kenn du leen déglu ku leen déglu rek tardé su ko defee bii message la xalifa bii ni woon su ma yéegee ma wax leen ko